koo xam ni jamonoy pes la faatu wala ko faatoo ci shahid wala ko faatu ci ak lakk wala ak lap wala mu faatoo ci accident yooyu xeeti dee wax nañ ni waaye li borom xam ne noonu di wax yàqin ji ci suñu borom rek lay dellu waaye nag mën noo jox nit ñi luñ mën a jàpp ku faatu ci noonu daal mën noo am jot yu rafet ni lan ngaa waree yërmande suñu borom nag auzu billahi mina shaytaani rajim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Seydina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi si yoon yàlla defal la tawfiix bu ànd ak mucc yegg fa nga jëm si jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir yàlla ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall xalifa général des Baye Fall yàlla ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal tamit wax seen ndey mu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla leen defal leen tawfeex defal leen jàmm ak xalifaam tey nag ñu dalal kenn si njaboot gi sax muy sëñ Moustapha Guèye moom sax nekkatul ku ñu présenté macha allah ndax dëgg yàlla ñu ngi am taxawaay bu rafet si liggéeyam bii di soñu nit ñi si seen diine tamit di taxawal loo xam ne macha allah wax dëgg yàlla fii si Thiès mu ànd koog mbokk taalibe yi mooy liggéey Touba sa kanam yàlla ko suñu borom yokk tawfeexam ak muccam te jëmale ko si képp koo xam ne rek yaa ngi suivre à travers Yakhine TV sëñ Moustapha maa ngi lay siyaar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Abdoulaye Al Yaqin ñu ngi lay nuyu di la ziara di nuyu waa Yakhine TV ak mbooleem internet yi koy suivre à travers le monde di nuyu tey ziara kilifa yi lislaam yi di ndokkeel umal islam bi ci weeru rëy daraja yi ñu ne di weeru koor nga xam ne mooy sangu weer yi ay bisam di sangu bis yi ay waxtoom di sangu waxtu ay jaamu yàllaam di sang jaamu yàlla yi ñu ngi ci ndokkeel julli ñëpp ndax mbooleem julli ko waaye masa julli ci dul weeru koor julli ci weeru koor kooku daraja juróom-ñaar fukki yoon kon noonu leen ci siyaare tey ñaan lim indaale ci ngëneel nga xam ne góob taxul mu jeex yàlla nañ ci mang lu bare loo xam ne dana doy mucc tey ak ëllëg jërëjëf macha allah si nuyoo bi tey nag li tax ñu dalal la mooy jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne xàmmeetoo maanaam ni ñu war a àndee si lislaam te di ko jëfee te yàlla santaane ko adduna bi jaxasoo jamono léegi ñun mënuñoo ràññee ni ñii ay kilifa diine lañ mënuñoo ràññee nii dañuy def te yàlla tax lan moo waral loolu. waaw jërëjëf naka jekk rek islam mooy solution ci jaxasoog àddina julli ñi nag bu ñu xamoon loolu faaw ñu nekk sang yi waa àddina moom ndax islam dafa résoudre problème yëpp ndax day diine goo xam ni daa tegu ci ko aw ngëm nga di lu lalu te dëgër ñu koy tuddee aqida te di lu wér itam ndax bu nit ki xoolee luy dëggal ngëm gi da koy gis ginnaaw ba mu ci jógee mu indi itam islam muy feq loolu attee jaamu yàlla nit ki ak jëflante gi kon bu dee jullit ñi ba léegi ñu ngi nekk ci jafe-jafe ni ñu mën a dundee ci àdduna te duñ sonn mooy wàcc diine rek a tax waaye su doon laxasaayoo nañu diine ni leen ko digalee dana jàppandil seen dundu àddina ba duñ fi sonn noflaay lañ fi am diine mënta ñàkk ndax nit ki yàlla njëkk a wàcc fii ci jum bi mooy sunu maam Aadama nitu diine la woon ab yonent la woon loo xam ne suñu borom da koo xamal ni mu bëggee ku ko nekk ci kaw suuf ndax ñun fi mu toll ñun moomuñu suuf moomuñu àddina bi àddina ñun moomuñu ko kat ñu def la comme ñun dañu fee wàcce ngir mission ki ñu fi wàccee bind àddina bind ñu tànnal na mu bëggee ñu nekk ko itam ci àddina loola nag mooy ñu nekk ci diine ju sell mooy diinan xaalisan loola nag dina yomb waaye ci kaw xam-xam lay tegu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na
am na xeetu niiru lëndëm yoo xam ne dëgmal na jullit ñi te kenn mënta teem agsi ci ñoom bu fa agsee nag dana yàq ci ñoom lu bari. nit dina xëy di ab jullit gont di ab yéefar nit dina gont di ab yéefar gont di ab jullit xëy di ab yéefar jii jamono nag ngay gis léegi teqantal ab jullit dëgg ak naafiq dafa jafe lool yàlla tax rek mooy wàcc gi mu wàcc yoon wi yàlla jàngale wax moo tax nag dina baax kon mu indi ci ay jotaay yoo xam ne kenn ku ci nekk day seet boppam digganteem ak diine li ko diine nappal ci ay jéego romb na ko wala da koo yéesal koo xëppal wala da koo yéesal lim la digal ci ay jëf matal nga ko wala da nga koo yéesal wala da nga koo ëppal lim la tere nga seqi jéego jëm ci ndax matal nga ko wala da nga koo yéesal wala da nga koo ëppal loolu mooy muhaasabatu nafs baax na ci bépp jamono nag waaye rawatina nag weeru koor mu andi waxtaan woo xam ne kenn ku ne day seet ba xam xelam dal na ci diineem ba tax mu xam ne dana am dunduk barzaq bu yéwén ba tax mu am yaakaar ne dana am itam dunduk alaxira bu yéwén tey jii ku sa xel dal ci ni ngay doxee sa diine day mel ne wàccoo nga waaye nag lépp ci nit ñi ñi mën a wax ne seen xel dal na ci ni ñuy doxee diine ndax fii ngay laaj nit farata yi nga xam ne farata yi mënta ñàkk ak jullit xam ko ñu xamu ko te taxul mu tiit saa bu ñu defee micro trottoir reportage bi laaj nit ñi faratay njàpp ñaata la nan ngay jullee lan mooy faratay ko da ngay gis koo ni ci guy mu tontu la Dakar gi koo ni ci binte ne mu tontu la xay maam du bokk te tey ñu seen xel a ngi dal ci ni loolu noonu la war a demee kon faaw nit ñi demaat ñu jàngiwaat diine jàng yi itam ni diine mooy nattukaayu àndaaru jëf jëf ku jëf ji dañ ko war a natt ci diine bu diine ne baax na rek baax na fi mu toll lépp lu diine xool ni baaxul loola baaxul ak xel mu ko mën di tabax ba mu jub su dee diine nee na baaxul loolu baaxul diine itam lu mu xas ni baax na lu ko xel yi juunu fi mu toll loolaa baax moom boobu nag nit ñi nag xoolatuñu nattukaayu diine waaye dañuy natt ñoom nit ñi ci li ñuy jëf dangay gis koo xam ne ñuy wax nit ñi dañ laa soxoree yaa fi ne waaye nangam su ko defee nga mën ni sa xel di jéem a dal ci li nit ñuy wax fekk déedéet li nit ñuy wax du compter waaye li yàlla waxal compter lan la ma diine digal ci lu ma war a def lan la ma teetloo ci lu ma war a bàyyi yaakaar naa loolu ma war a nekk nattukaay macha allah si leeral yi ndax boo xoolee image yi ngay gis ci télé yeeg internet yi mooy ñiy waxtaanee diine ndax ñoom li leen yàlla sant ñoom la ñuy jël di ko jox jaami wala seen xam-xamu bopp la ñuy utiliser. waaw li waroon de mooy na jot mbiri suñu borom jot leen ab yonentam te bañ a rëbb àddina ci seen xam-xam ndax xam-xam moom boo ci xasee bëgg a rëbb àddina rek daanaka bakkan ngay waxal léegi ndax lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi bàyyi la donte loolu dëgg la doo ko wax neen itam bu nekkee nii sa wet nga xam ne soo ko waxee nit ñi jubu la yow ngi rëbb àddina ci sa xam-xam da ngay mujj di wax neen jamono ji ñu nag gis nañ ko ci borom xam-xam ñi seet ay yolam li ñu tuddee ay roqsaat ngir di ko indi bu ne xeesal ñu waa xeesal sax moom bu dee faar rek la nangam dagan bu ne am jëkkër jox xaale far ñu bu dee jëkkër gi di la jox xaalis nangam wala kii lu ñu wax rek ñu ubbi porte de sortie yor seeni ciseaux doon ay téyeer ci diine yàlla ji di dagg ni mu leen neexe di dagg ay pul di dagg ay pendal di ci dagg ay grand mbubb ay ndoget te déedéet yàlla bëggewu ko noonu diine moom mat na sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata moo dem wax na ne al yawma akmaltu lakum diinakum diine la wax diine mat na li war ñiy gindee mooy ñu bañ a réerale ndax suñu borom ëllëg nee na balaa mbugal ku xamul woon day njëkk a laaj ci xamoon ndax xamle na ñi nga xamle nag ñaar la ñuy doon ki nga xam ni xamlu na ba noppi xam li yàlla digle xam li mu tere mu digle li yàlla digle tere li yàlla tere yem fa beneen borom xam-xam bi des mooy aalimul jaahir naam xam na waaye dafa dëng di yombalal nit ñi ak jaamu yàlla saa bu nit defee ak mooy woola nga seet
ñu mu gën a woyefee nga wax ko ba tax diine mu mujj mel ne ab morso rek la day oyof diine foor la kon borom xam-xam yi du ma wax ni ñu ngi ci liñ war a nekk wala nekkuñu ci waaye danaa njort ni amuñu ci nekk xam si moom ba tey ñoo ngi sax ci li yàlla bëgg ko ko jëf di ko digle ñoo ngi fuglu itam lu yàlla tere di ko teetlu ngir nit ñi bàyyi ko waaye am na ci nag ñoo xam ni moom toog ci plateau wala siiw wala am buzz moo tax sax ñu dem fekk lu amul benn njëriñ ci diine ñu indi yooyu débat gis nga léegi débat yi nit ñi laaj di interpeller islam pourquoi yàlla digle nangam lu tax yàlla digle nangam lu tax yonente bi wax nangam lu tax yonente bi wax nangam yonente bi rek suñu borom lii ñu xas ba tural ab jaam amul prérogative amul pouvoir am ci beneen gis-gis wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takunu lahumul xiyara min amrihi yàllaa ko yonentam bu dogaletee dara benn mbindeef benn jullit bu góor wala bu jigéen amoo ci droit opposé te tey gis nga ñuy laaj lu waral jigéen bu amee ngant ñu ne ko doo woor lu tax du woor fan la ko alxuraan wax lu tax jigéen soo amee ngant ñu ne ko fayal julli te bañ a fay koor te julli gën a màgg koor yooyu question yuy dugal léegi ci bopp nit ñi lu tax donte yi ñuy laaj sax question tontom am na waaye lu waral yooyu question diine dafa am yoo xam ni dañ koy bàyyi ni ko yonente bi tërale aw xii fii la dafa am ñaar li ñuy wax ci nas yi mooy loo xam ni taw fii xii la da ngay seet ni mu gën a dëppoog yow nga def loolu ñaare sunna ak man du ca lay dugg tey tànn sa bu la neex la naafila waxtu la neex bu la neexee nga def xaaju guddi am na koo xam ne bu timis gi jàllee rek lay tàmbali ay fukki rakkaam ak ñaar am koo xam ni gée wax la koy def am koo xam ni ginnaaw gée am koo xam ni ba ci ñetteelu kaaru guddi gi loolu tànn sa bu la neex la taw fii xii la am na ñoo xam ni bu jàngee Fatiha saar wuñ ci teg ñii dañuy jël ñetti saar toftale leen ñii dañuy dem tubb ci biir alxuraan jàng ay nangami aayaat ñii moom dañuy jàng sootu ixlaas donc ñii kaafirun ñii jàng wasam si ba tey tànn sa bu la neex la loolu taw fii xii la waaye dafa am loo xam si taw xëy fii la mooy fa mu yem nga ci taxaw doo ko weesu te mooy dañ laa jubluloo penk lu tax nga naan waaw lu tax kuy julli di jublu penk te mel ne jixe yëpp yemuñu comme neex nga jublu soowu boo jubloo soowu du baax yow dañ laa jubluloo penk jublu ci rek lu tax jàpp ngay raxas sa loxo sa xar kanam ak yooyu est-ce que mën ñu ko woon a def boo raxasee loxo yi dong mu doy déedéet yow amoo droit bàyyi ci benn booy julli da ngay rukkoo bul dindi rukkoo ci biir julli gi naan non rukkoo bi mën nañ ko cee génne nga xam da ngay taxaw rek soo fa jógee dem sujjóot wooral weeru koor at mu nekk nga ni non lu tax weeru koor defuñu ko muharram mu nekk weeru tamxarit wala ñu def ko tabaski nga boole ko man daal man loolu jaaxal na déedéet yow wooral weer wen la woorloo yooyu tawxiif yi la amoo ci droit dugal ci xalaat defal lii yow danga koy def da ko exécuté loolu mooy sàkk ab jullit ab jullit nekkul ni ngir mu mën a gëm dara faaw da ciy teg nii loxoom suñu borom déelentewul ak ñun dañu expliqué lu ñu sant rek ni li tax ma leen sant ko loolu yoonam nekkul laa yusalu ammaa yafalu kenn du ko laaj lu tax mu def li mu def yow dalaa digal jëfal exécuté te loolu war naa yomb ndax ñu nekk ci armée donc mu sax duñu def loolu sa chef bu ne la jugal replié wu ordre la ñuy jël te loolu ab ministre dina ko defal ab président préfet di ko defal gouverneur di ko defal ministre de l'intérieur te ñooñu say moromi jaam lañ benn xeetu organisme la boo xam ne amoo droit di laaj ay ordre ngay lu tax amoo droit pourquoi dangay obéir loolu nag dafa war a raw ci l'islam ñi islam tëralee nañ ko bàyyi noonu bu ne nañ jox jigéen benn jox góor ñaar bul opposé loolu naan lu tax islam di jox góor ñaar di jox jigéen benn lu tax ngay opposé loolu yàllaa ko defee noonu gëm ko nga defee ko noonu bul ko laaj pourquoi laaj yooyu ngay laaj kan nga koy laaj yàlla nga koy laaj te newoon na man kenn du ma laaj lu ma def bu ne góor may nañ ko ñeenti soxna jigéen benn la war a yem nga ne islam dafa gënale góor ak jigéen lu tax jigéen ñu naan ko benn borom kër ngay am te góor mu koy may ñeent ay gis ñu koy laaj question yooyu dafa bari léegi ci ñuy tuddee ay intellectuel fekk loolu ñu ngi ko yóbbuwaat ci wàllu xam-xam falsafa delloowaat ko ci xam-xamu théorie ak yooyu mais nañ bàyyi islam moom islam bu caagi ne am xel la diine ji du diine xel wax yu la wax yooyu ñëw jàngal ñu niñ koy doxee bu caagi ne nit ki day seet ba mu jóg ci xelam rek ndax sëñ bi am xel guddul te
tey bariwaa na loo xam ni ku la delloo woon sa xelum juróom-ñaari at doo sa àddina day jaxasoo kon ndekete xel day dox di màgg te dañ koo yamale capacité bi am na fu mu yem te diine fi mu tàmbalee nag mooy allazina yu'minuna bil ghaybi kon nañ gën a waggaraat macha allah xam-xamu diine te gën koo jàng gën koo gën macha allah ndax boo xoolee la majeure partie ay kilifa yoo xam ne dañ leen di naw si réew bi ñu jàng te xam li yàlla wax ñi nekk si télé yi di wax naan ji góor mën na takkal boppam jabar te xale boo xam mosul sëy des fois nga gis koo xam ne ñu nit mën na woor nekk ak soxnaam intimité te loolu du ko wàññil dara wala naafila bokkul si li yàq ko loolu noo ko jàngatee. waaw lépp luñ ci wax de te fekk yonent bee ko wax ndax alxalaalu bayinu wal xaraamu bayinu li araam moom leer na li dagaan leer na boroom xam-xam bi kàccoor nag mooy bi bëgg a daganal lu xaraam wala mu woyefal lu xaraam wala mu bëgg a araamal itam lu dagan wala mu bëgg koo diisal kooku mooy dafa am ñu taral am ñu topp bakkan ñii dañuy taral ba nga xam ne lu waay wax ñu ne baaxul ñii dañuy xaw a woyefal ruq sa ba lu waay wax ñu ne baax na ñu ñaan ñëpp wàcc nañ yoon ki baax mooy ki def tawasut mooy ki digg doomu kon ñu bari ñu naan jigéen mën naa maye boppam ci par SMS wala ñu naan jigéen bu la mayee boppam dagan na ndax bu jaayee dagan na ñun dañoo wàcc yoon wi te kenn ci ñoom koo xam ne ñeme ngaa fëgg buntu këram ñun ñu koy wax mu tijji la nga ne ko sa doom ji jigéen ji tudd jiw anam mu waaw man daf maa may boppam damaa fanaan si tey dëgg li tal la lay dóor du ko nangu tey mboolem ñu nga toog di wax naan jigéen bu mayee boppam tey koo ci ñëwoon këram ni ko sa doom ji moo may boppam kon léegi damay fanaan si ci kër gi du ko nangu kon nag saagal islam la loo xam si da lay wóor yow doo ko nangu sa kër ba noppi di ko digal njabootu jàmbur jigéen du maye boppam ba ci jigéen ji nga xam ni sayba la mooy jéeg la waa tey mënta maye boppam mais mën naa joxe avaalam aviem ni nit diw la jox naa la sama kilifteef soo gisee ku ma bëgg mayee ma wala mu gis ko bëgg mu indi jox kilifteef bi nag moom ginnaaw jot naa sëy mën na koo dénk ko neex loolu moom may nañ ko waaye jigéen du maye boppam ab jànq nag moom bàyyi ma koy maye su fi baay bi jógee kilifteef bi toxu ci doomam bu amul doom kilifteef gi toxu ci maamam su amul maam kilifteef gi toxu ci ku mu bokkal ndey ak baay su amul kilifteef gi toxu ci ku mu bokkal baay képp bu loolu amul ku ñaari baayam koo xam ne seen ñaari baay maanaam càllale gi noonu lay toppee kookaay yor kilifteefam nga xam ne tey ku ko doon ñaan kooko koy mën a maye kon dëgg la weeru koor am na yuñ ci tere nañ ci lekk tere ci naan tere ci sëy donte soxna si dagan na la waaye dalay araam ci weeru koor sañoo ànd ak moom ci weeru koor bi ci des tam lépp lu nit mën a def loo xam ne loola buntu la bu mën a yàq kooram loola sib nañ su dee dugg na ko ba mu yàq kooram nag mu waral bàkkaar te nag du waral kafaara lépp loo xam si def nga lu yàq koor ko yaa ko tey du yem ci fay bis waaye da ngay kafaara su dee lu mel ne ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor moom ñaari weer wala goreel ab jaam wala yu ni mel loolu moom faaw ñu sart ko ci kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a xool la diine daal yàlla jafeelu ko waaye fooweewu ko itam nag boo utal aw yoon boo xam ne kenn du ko wiñaar mu lay fekk si moom fu muy dox rek lay dox yow jullit bi nag yaay seet na digalee nga yam ci te xaw cee gàttal sam xel diine du am xel ñëpp ñi gën a réere diine mooy ñu koy natt ci xel ak di ko natt ci penseurs yi nga xam ne ñoo doon jéem a indi règle vie mooy ni ñuy dundee ñooñu tey buñ jël si waatoon àdduna lu bari ca lañ waxoon sax dañ ko soppi ba noppi itam nag jëruta dem di seeti beneen xalaat
ndax xalaatkat yooyu yonent bi leen ëpp xel moo ko ëpp Descartes moo ko ëpp Karl Marx moo ko ëpp keneen ak keneen yonent bi moo ëpp ci nit ñi xel xalil ko xaqala mbooleem ñi am xel yonent bi ci am xel te loolu ku ko seet tuuti rek dañ ko gis kon nag mën nañoo yem ci sunna moo ni jàngal li yàlla bëgg niñ koy def yonent bi jàngalekat moo bi ci des tam am xel nubuwaa ko gën a kawe kon ak nubuwa kenn war koo weddi yonent bi du caagi ne nit ko am xel bi wala yoon waaye nubuwa la mooy dafa am lu yàlla ilham ci moom wax yu ko ci moom loo xam ne loolu mooy li yàlla bëgg tey su weeru koor dikkee bu ne ayyaaman mahdudaati moo lay wax ni la weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer nga doo koo xam moo lay wax ni la weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer bu dul woon loolu yow doo ko xam min tuluu al fajri ila gurubi samsi moo nu xamal tuluu al samsi tuluu al fajri fan la moo nu xamal itam sowu jant bi fan la bu suñu borom ne tànn naa ci at mi ñeenti weer yonent bi lay xamal ñeenti weer yooyu def leen ashurul hurum bi yonent bi lay wax ñeenti weer yooyu yan weer la maanaam moo nu jàngal wax yu moom te wax yu bi itam moom moo naan yàlla nee na nangam kon moom nga mën a topp képp koo xam si jaamu na yàlla nu wuute ni ko yonent bi tëralee la muy jaamu bu baax macha allah si leere bi xam naa fi ñuy tëjee rek mooy ñaari kàddu mooy ban nit ku koo xam ne amul doole maanaam amul am warul def social mu lëmbee réew mi nag ndax ku ñàkk war na mën di def social. waaw dimbalee de moom kenn ko ne am na loo mën a def ndax dimbalee du social xëy na kon nit ñi dañ koo jàppee alal waaye ba lii ngay def nii fi mu toll dimbal la mooy jot li nit lu mu war a jëfandikoo mu jëfandikoo dimbal fekk ku yor mbuus ñaari mbuus ngeen ko indi ma tiil la benn weer dimbal la fekk nit toll diggante nga xelal ko wala nga wét li ko rek dimbal la dimbal gisuma um wàcc ndax tey ki am sax fukki dërëm kooku mën naa joxe ñaar dërëm ndax am na koo xam ne amul sax dërëm kon ki am fukki dërëm sax mën naa joxe ñaar dërëm ñëpp mën a dimbalee te itam képp koo xam ne wax ne dangay xaar ba am doo ko dimbalee suñu borom bu gëm ni soo amoon itam di nga dimbalee waaye ku yor façon gi tax di la yóbbu soo amee avion moom bu ne naa la yóbbu dañ ko dëgg dimbal daal jiw bi ci nekk waaw ba xam nit soxla na ko wala soxla woo ñëpp ko soxla yaakaar waaw dëgg la mais dafa am ñoo xam ne seen intérêt bopp lañ si laxas maanaam dañuy laajte pour feeñ wala ñuy laajte pour amaale waaw déedéet nit nag jënn jëf rek a takk mooy mu jëf te yàlla tax nit ki lu muy jëf na jëf te yàlla tax su boobaa nag dañuy wuutale lu jëm ci yàlla ak liggéey de kenn ku ne sañ nga cee fayiku moom sañ ngaa taxaw liggéey ngir fayiku moo xam sa métier nga am wala da ngay jaay di encaissé loolu sañ nga ko waaye lu jëm ci wàllu diine lu mel ne taxawul wala lu mel ne xard mooy leble wala lu mel ne safaa mooy rab yooyu diine ko moom soo jógee ngir def ko na nga ko def rek te yàlla tax waaye bul dàq intérêt yow ci biir maanaam jugal nga def ko te yàlla tax comme su dee ci wax dafa daggalaale boppam bëgg ci biir dafa mel ne day jëf moom ngir intérêt te loolu daraja ji rëy waaye li gën ci jëf mooy ci jëfi lislaam yooyu moom nga jëf ko te yàlla tax su dee wàllu business nag ak wàllu jaay ak jënd boobaa moom xereñam koo jox dara na la fay koo jaay na la encaissé loolu moom nit ki sañ na waaye bu dee ci diine moom sañ na ko diine day tere ko jaay daraam bu dee day séddale day digg dooma bu dee day dimbalee taxawoo da koy def rek la weccin baax su dul loolu nag loo ca sonn doo fay ko mooy yaa ngi taxaw di organiser armée di kër te la nga bëgg ndëgate ngi sal dong la wala lii wala laa wala li nga ci bëgg mooy gañe ci dara taxaw defoo ko ngir dimbali néew ji doog waaye dañ koo def ñu joxe ndogu ndab di leen jox waaw loolu lu rëy daraja la itaamu taam moom rëy naa daraja lool waaye ki koy def ñu ci des rek na xam ne jëfi yàlla lay def mooy yàlla mboolem ku mu fa wàcce ab dundam sab dund yow la moom la wax kon nga ciy jàppale suñu borom tey nit ki loo ko jox mu lekk ko rek yàllaa ko war sa galoon waaye yow da nga koo faciliter da nga koo faciliter mu jot ci dañuy wax ni yonent yàlla Suleymaan dafa bokk ci ñu suñu borom defaloon xéewal mu yaatule
yor pouvoir yor nguur ba tax mu ne suñu borom jox ma jaam ñi ma wóotu la ci ñoom bindal leen at suñu borom ni ko loolu mënoo ko mu ne ko kon jox ma leen ñetti weer genn wàllu at mu juróom benn weer suñu borom ni ko mënoo mu ne ko jox ma leen ñetti weer suñu borom ni ko mënoo mu ne ko kon jox ma leen ayu bis suñu borom ni ko mënoo ko mënuma jox ma leen kon ñetti fan suñu borom ni ko bismillah kon waajalal su weer wi matee weer wi dee rek nga tàmbali yow yaay jox mbindeef yi ñetti fan seenub dund mu digal jinne yi ni leen togg leen géants yi di togg ba dajale ñam yi ba boo xoolee da nga naan ndab yi laal na asamaan bi mu xëyee nag toog ngir bëgg bindal mbindeef yi daa am wenn rab boo xam ne dafa ñëw ba ci tefesu géej gi mu ne yonent yàlla Suleymaan suñu borom mu xamal na ni ma tey yaa ma war a jox sama ndékki yonent yàlla Suleymaan mu jox leen ko te moom gimiñ gi dafay feeñ moom rab woowu nit ñi jël ñam yi di ko jox di jël ñam yi di ko jox di jël ñam yi di ko jox di jël ñam yi di ko jox muy lekk ba lépp jeex ak yonent yàlla Suleymaan ni ko xat li ma toggoon de jeex na xanaa tey jox naa la sa dund mu ni ko li ma yàlla di jox bis bu ne de boo ko xaajee ñetti xaaj jox nga ma benn yonent yàlla Suleymaan delluwaat suñu borom ni ko tey sa jaam yi yow gën nga yaa yor seen dund wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha waaye wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha mooy fan la ko dénkaane moom loxoy ki tabe di joxe aw ñam yàllaa ko dénkaane ñam ki ngay jox moo tax yow mi yàlla di jaarale ci sa loxo aw ñam nga koy jox nit wala alal nga koy jox nit wala ndimbal xamal ne loxo yàllaa ngi tegeeg sa loxo kon na rafet na joxe nuyu rafet na jëf ci itam taaru nga macha allah kàddu yu mujj yi mooy laajte la boo xam ni ñëpp da nga koy laaj mu ni képp koo xam ni dafa dee si accident wala mu dee si maanaam wàllu oto comme accident yi dañoo bari ay façon si géej wala si lakk kooku dañuy ko àttee ni ko yàlla bu ko toppee dara direct àjjana la jëm ndax loolu loo si mën a leeralee boo ko see kàddu yi. waaw loolu moom sax na ci téere ci ni ñu dul laaj ci bàmmeel ak ñiy texe jigéen bi doon mucc faatu wala koo xam ni jamonoy pes la faatu wala ko faatoo ci shahid wala ko faatu ci ak lakk wala ak lap wala mu faatoo ci accident yooyu xeeti dee wax nañ ni waaye li borom xam ne noonu di wax yàqin ji ci suñu borom rek lay dellu waaye nag mën noo jox nit ñi luñ mën a jàpp ku faatu ci noonu daal mën noo am jot lu rafet ni lan ngaa waree yërmande suñu borom nag luñ ci wax ni yàlla mën na koo def rek bu ko wet lu yaatu la lool te lu jàppandi la rawat na nag ab jullit rawat na nag koo xam ni jéego yi ko loolu fekk wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqa'a ajruhu ala llah bu dee njabootal la taxoon a jóg nga dem di uti ji loo kiyal sa njaboot lap ci géej wala oto fen la wala yooyu loolu mën ngaa dajal yërmande suñu borom loolu moom jërta werante sax loolu moom mën nañ koo gëm bu baax a baax a baax macha allah ñu ngi dalaloon si Moustapha Beye nekk fii si Thiès di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex xam naa nag bëgg nañu semaine bu jot rek ñu am ay kàddu yoo xam ne dinañ ko dékk mu yaatal si mbokk taalibe yi ndax jamono toll na foo xam ne nit ñi dañoo jaxasoo si seen diine te wax dëgg yàlla macha allah lépp lu leen wax rek da koy jàng si téere yi yokk si wàññiw si ndax xam ngeen ko noonu lay doxee xam naa kàddu yi mujj yi rek. waaw xanaa sant bu baax tey gërëm Cheikh Ndiaye ak Yakhine TV di wax ne ni ngeen def tam ci ñi tabax réew mi la bokk ndax réew mi kenn ku nekk ni seet nañ ko tabaxee ñii wàllu xam-xam médecine am ñu cay góorgóorlu ñii xam-xamu mbay ñii xam-xamu tubaab ci ay fànn ci ñoom waaye ñi koy tabaxee jikkoo ñooñu laa gën a wóolu seen tabax te yéen ni ngeen di def ni loolu la mooy tabaxee réew mi ci diine ak jikko su boobaa mbooleem xeetu ressources naturelles yi fi feeñ dañ ko mën a muurloo ndax suñu borom fépp fu mu def teranga ab yar mooy mën a sàmm teranga ji waaye bu nit ñi xamadee rek mu def sawaalum ñaama xéwal nga dem kon noo ngi sant bu baax a baax a baax day ñaan suñu borom li ngeen yéene ci liggéey bi ak fi ngeen ci bëgg a àgg alhamdulilah macha allah di ko may sa kilifa Baye Cheikh Gueye ak sa rak Sëñ Fallou di ñaanal ñoom ñëpp yàlla defal leen tawfeex ak mbooleem jullit ci barke Cheikhul Khadim Yakhine TV nag loolu moo ko tax a jóg mooy lu baax fu mu nekk rek ñu dëkk ko fa taataan daal di koy yaatal indil leen ko si site bii di Yakhine TV jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.